jërë ngeen jëf mbokk internet yi nga xam ne yéen a saxoo di toog seen chaîne bi di Ndiaye Prod comme ni ñu ko daan defee rek di ñaan si réew mi jàmm di nuyu kilifa diine kilifa aada yi di ñaanal way dawli fi ñu tëdd yàlla na yàlla yoon taxaw leen àjjana di ñaanal ñi nga xam tamit ñoo nekk si lalu hôpitaux yi yàlla na yàlla fëgg seen bopp te dellu leen seen activité di ñaanal ñi nga xam ne ñoom la caabi féete ginnaaw yàlla na fa yàlla génnee te bañ faa delluwaat comme ni ñu ko daan defee rek seen émission bu rëy bi nga xam ne chaque jour dañuy dugg si gox-goxaat yi di la ñu toppal champion yi nga xam ne tey ñoo nekk ci goxe tey dañoo seet benn xale boo xam ne révélation la ci wàllum làmb bu jugee Thiaroye Jub bu jugee Samson Jub mu doon koo xam ne tey mooy frontière numéro 2 waaye nag muy waaj journée boo xam ne journée bu am solo la le 23 novembre diggante moo ki nga xam ne tey yaakaar naa ni mooy Serpent Noir na doon xale boo xam ne avance am gars yi fu ñu ko yóbbu ñu delloo ko ki nga xam ne tey mooy frontière numéro 2 ñëw jël ko mbokk internet yi balaa mooy sori dama koy bàyyi mu nuyoo mbokk internet yi nga xam ne ñooy saxoo seen chaîne bi di Ndiaye Prod mu dugg moom si waxtaan bi frontière maa ngi lay ziar. auzubillahi mina seytaane dina moom Sénégal julli si yeneen bi sant si ñaar waajur bu baax a baax di gërëm sama papa di gërëm sama yaay di gërëm kilifa diine yëpp kilifa aada yëpp waaw. frontière ngay waaj journée boo xam ne journée bu am solo la waa jeunesse production tëgg ko le 23 novembre sa diggante ki nga xam ne tey mooy Serpent côté préparation fan nga ci toll. yàlla xam na ni pare naa. pare nga. billahi wallahi xoolal heure moo neex laa tëdd heure moo neex laa yeewu. Serpent nga am de. dama ñam na signature ba. waaw mais démb dañoo xool ni nga ñëwee signature ba mais nu mu demee noonu. démb. man lamb ji ceddo laa si ne ceddo. kon ceddo bi nga bëgg a indi. lamb ceddo la lamb ji. moom moo ko njëkkee. ah fu mu toll da see bëgg a daw. mais non bëgg ta daw ndax moom avance am yóbbu nañ ko fu nañu delloo ko. ay ñàkk jëriñu lay jël ñàkk jëriñu paa boobu booy yu ndaw sax mën nañu kaa daan. déedéet mais daanaan la. wóor na day daanu lamb ji. nga ni day daanu. billahi wallahi taala day daanu. mais est ce que nekkul li nga toog sa gars yi waxtaan bu neex moo tax nga jàpp ni Serpent benn jaar la. booy bañ commencé ñëw sama lamb sax yàggul ñoo xam nañu bu baax bañ commencé ñëw sama lamb yàggul ñoo xam nañu bu baax a baax. mais est ce que mun nañoo xaar abis civil ngeen samp jaaga xeex. dañuy xeex dañuy bëre. loolu ñi ko mos a def jëlewuñ si ndam. dégg nga wala grand combat bi la ñun xam nga ñu ñooy bëre spécial bi. waaw mais grand combat kenn du ko fa xaar ñu suñu lamb si jeexee rek ñëpp ñu bëre stade yëpp. frontière nga ne ñeme ngaa taxaw samp jaaga sa diggante Serpent Noir xeex bu sax ngeen woo ci ndoxtu bëri loolu moom ñeme woo ko. man la damay xeex moom. ñeme woo ko de. billahi damay xeex ba dugg voir est ce que di nga ko def. moo kooku wóor na yàlla kooku xam na ñu ma jotee bëre kooku moo si gën a ndaw sax barki yaa nga démb dafa wax si biir wax neen moom damay may sens. loolu la wax de. loolu la wax wóor na Rasulullah combat moo ñu boole rek man ak moom 6 combats la def man ma def 7 combats 6 victoires benn defet la am. mu ne lamb ji fecc rek nga ci am. fecc man damaa mën fecc. loolu la wax nee na fecc nga ci am. wóor na yàlla mën ma sax fecc. man bëre laa gën a mën fecc. nee na fecc nga ci am de. bëre laa gën a mën fecc. bëre waaw. léegi waxal ak moom. Serpent le 23 si kattanu yàlla si arbitre bi soufflé nga taxaw dëggal si boobu ma rayoon ñu xeex bu jaar yoon ma jàpp la daan la ñibbisi drapeau bi guddi fii lay ñëw moom. waaw. mais ndax xam nga adversaire bi ndax boobu ba léegi yaa ngi insisté mel ne da ngay bëre koo xam ne nii da ngay ñëw jàpp daan te adversaire bi dafa doon adversaire boo xam ne ku mus a wëral ci ndoxtu bëre say mbokk jaaxle nañ. loolu wóor na Rasulullah billahi su ma tëddee laa xool damay lekk ba suur di naan ma mandi heure bu ma neex démb xam nga laa tëdd démb rek laa wax. 2 heures du matin laa tëdd. yaa may dégg. ba pare benn dafa bëgg jigéen boobu kooku Serpent moom dafa bëgg jigéen rek xam nga dafa bëgg jigéen sama benn xarit bu góor. moom la doon doxaan. nga ne déedéet. sama benn xarit bu góor moom la doon doxaan. ba mu cëpp ba mu wax ko turam wax ko lépp mën ko dañ tase sa arène technopole bi. yaa may dégg bu baax. dégg nga bu baax mais est-ce que nekkul yéen a ko teg dil. nga ni mais tamit moom it góor la lañuy lamb rek. mais nee na moom fu mu toll nii moom xam nga lay bàyyi xel ay borom moto nee na ay borom moto laa yónni foofu pour ñu ñëw ko ñoom mënu ma la wax fi may ko ñoom fu mu toll dafa tiit. mais est-ce que nekkul tamit yéen a ko teg dil mel na jigéen lay wax la fekk góor lay wax loolu mën na ne. waaw yow kooku dafa fi def ay yëre jigéen moo fi ne moo tax mu cëpp sa saa jël ni ma waaw yow kooku fu mu jaar day tëdd. kon da nga bëgg ni kon Serpent respecté wul combat bi. barki Seydina Muhammad laa ma ji yéen dama bëgg ngeen teel a ñëw dama bëgg ngeen teel a ñëw stade 3 heures ñu ngi su la neex sax ñëw leen suñu kër ma jox la xoolal ngeen naan café añi neex ngeen dugg si oto yi dem stade ma jàpp ko daanu su guddi ngeen ñëwaat gaale. waaw mais côté mobilisation fan ngeen ci toll ndax gis nañ Serpent buy ñëw ni waa Cambérène di def. laamu ji ngeen gis laamu ji laa ngeen gis loo xam ne mosoo nekk gis seen àdduna yéen lamb ji dama si am loo xam musuma am si lamb. loolu lan la. lamb ji jàppale mu am musuma am benn lamb
barki alxuraan billahi wallahi taala ticket xam nga ñaa lay jar 1500 yaa may dégg ticket 1500 lay jar man maa jëlaat sama xaalis doole waat si pour gën a yëpp dem xam nga kon laam am na fu ma jaral dëgg la voilà te laam fu mu toll xoolal ñëpp pare nañ fépp dem naa fa fépp kon daal combat mafia bi yëpp jug dëgg la ma la laam ji laa xam nga ay ñaata saako nga doon gis stade nga laalo andi benn saako laa leen di stade mais laam ji 10 saako laa yóbbu mais bu fekkee ñaar oto yu ndaw su fekkee ni saako nga indi lamb ji ci mystique nga ko teg waaw dëgg la ma la tegoo ko ci entraînement bu fekkee ni ay saako yu bëgg nga bëgg a indi 10 saako laa indi 10 te 10 saako xam nga la mooy indi serpent di indi 10 saako est-ce que ñëw ci mystique nga te ndax lamb ji foofu la est-ce que xam nga mooy indi loolu waaw li nga indi ndax bëdi mais est-ce que tamit nekkul pour jàpp sa adversaire ba du mën a yëngu tamit xaw ma sax du mu tudd barki alxuraan billahi wallahi non yow di nga bëreeg serpent barki Serigne Babacar yow mi dem ba jël numéro am di ngay jox keneen pour mu doxaan xoolal Serigne Babacar si laa wàlla billahi wallahi ba léegi xaw ma sax nu mu tudd ba léegi xaw ma nu mu tudd waaw te si kàttanu yàlla arbitre pif wàccee loxo bi man dof laa damay reere dama koy dóor ba dama koy daan pare xoj ko ay sax dama dégg sax gàddu gi sama xaaj wóor na alxuraan loolu laa rek billahi wallahi taala baaru man damay tëdd bu guddi sax yeneen jot billahi ma takk sama daal dem géej fa nekk ba 4 heures du matin billahi ma ñibbisi mais lan ngay wax tamit promoteur bi nga xam ne moo tëgg combat bi ñu doon ay xale yoo xamante ne yaakaar naa ne gis nañ niñ marqué seen empreinte ci wàllum la muy waa jeunesse production lan nga leen ñu wax Amadou Saliou ak jeunesse production ñoom ñëpp amu seen fay ndax man combat bi yàggul sax combat bi dañ maa woo ni ma sa combat lañ bëgg yaa may dégg man leen waxaleen sama ménagère man amaloon leen wax man ñu wax sama ménagère wax man ko signé combat bi mu signé ñu ma sarment mosul daan man leen na ñëw ma daan ko man soo ma gisee de dañ may xeeb si jëmm nii dañ may xeeb mais bi su ma sumee ko ba daw yaa naan dof baa neera baal boo simee ko ba daw ñu ne gaynde ñëw na dëgg soo ma gisee moom garaaw da may xeeb wax lu la neex doo entraînement lu ne dégg naa ko doo entraînement doo def mais bi su ma simee ko laa ba taxaw ba dëggal sama bopp arène nationale xanaa xam man lay muslu nga ni ma arène nationale man lay muslu man li tax mu lay muslu su ma duggee danaa dof baa ne laa ilaha illallah saa su ma déggee entraînement moo la benn affaire tey jii su ma déggee entraînement fii laay jaar boo yëpp laay dóor ba pare soo ñibbi ba si démb rek moo si mujj nga ni soo jógee entraînement faaw nga jaafi dóor boo yëpp soo ko dem dëggante ay coup dama na ma ko fu mu toll nii serpent day xeex de moom day xeex bu arbitre sifflé ba mu ne waa dali foo jug leen noo munti tool day dox sa kaw xool démb moom wax démb ay waxi dox la loolu wax foofu démb moom ñaa def ay waxi dox la loolu wax isa wér na sax bañ a wér soo koy wérul kon wóor na dama koy daan pare évité ko reer bu neex nga ni ma barki alxuraan loolu am solo mais lan ngay tàggatoo ak ñen ngay woo ci combat bi surtout waaw combat maa ngi woo waa usine ndox bu baax a baax maa leen sant bu baax di leen gërëm ay seen ndox mi tout souvent waa ay seen ndox mi ak waa Farba bu baax ak waa Gës xam nga ñu ñoo jàpp si lame Xalifa Ngooñ maa ngi koy woo bu baax yaa may dégg baa dagee nag gisaguñ sa loxo dama bëgg nga jàppale ñu baax a baax ak booy yëpp combat bi combat mafia bi la yaa may dégg waaw du woo adduna bi ñëpp laay woo ñëpp ku lim na ngay juum yaa may dégg waaw voilà mbokk internet gis ngeen li nga xam ne tey moom la Frontier wax si adversaire am serpent waaye nag gars yi balaa may tëj nag damay wàcc ci télé bi def benn reportage boo xam dama koy def ci Frontier ba xam nan lay dundee ci goxam gars yi topp leen ñu ngi dem jàmbaar ñu ngi ziar waaw yàlla yàlla nangu ziar baa yaa ngi am jàmbaar bu baax seen mbër seen champion du waa journée boo xam ne journée bu am solo le 23 novembre diggante moom ki nga xam ne tey mooy serpent bu Dalifort côté préparation bi ngeen doon ay doomu ndeyam fan ngeen ci toll non préparation bi moom suñu waay kii suñu champion la suñu waay la amuñu lu dul moom xam nga préparation bi depuis 4 mois ngi nii ñu ngi préparé combat bi jaral nañu nag lu ne waaw lu laaj mais da ngeen am adversaire boo xam ne ndaanaan la ci wàllum làmb bàyyi nañ ciy bàyyi xel non loolu lépp non loolu ñun bàyyi nañ ci xel bu yàgg ndax xam nañ moo ki ñu yor mooy kan ndax ñun xam nañ ki ñu yor mooy kan ki ñu yor xam nañ champion la amul lu muy tiit kon sa champion lan nga koy moytuloo bu fekkee da nga koy moytuloo non sama champion li ma koy sant mooy mu ñëw dëggal boppam taxaw bëree daan ñibbi côté mobilisation foo lañ ci toll non foofu moom pare nañ ci fépp pare nañ ci fépp seen adversaire dañuy ñëw sax bu ñëw arène nationale day mobiliser lu am solo non boobaa moom yaakaar naa ne foo sànni baatu dina tag ci yoon bi kenn du mën a jàll ngir préparation bi loolu am na solo ñu ngi lay jaajëfal voilà mbokk internet yi tey ba tey ñu ngi yëmbal comme ni ñu ko defee woon rek tey
gis ngeen tamit témoignage yi nga xam ne tey def nañ ko si ki nga xam ne tey mooy Frontier numéro 2 waaye nag ñu taxawaat ak benn grand am boo xam ne tey gis nañ tey bu Frontier amee combat coono yi nga xam ne daf ko siy daj jàmbaar ñu ngi ziar. waaw jërëjëf ziar ba yaa ngi am jàmbaar sëmba sa champion di waaj journée boo xam ne journée bu am solo la le 23 novembre côté préparation bi fan nañ ci toll. waaw di ko waaj rek. ndax Frontier moom suñu Frontier la quoi. peut-être jàmbaar la peut-être xam nga nekk na mbër moo xamante ni jox na ñëpp ceeb. xam nga ñoom moom ay quoi yàlla xam nañ ko liggéey aussi nii te suñu tool bi ay quoi. muy bëgg journée boo xam ne journée bu am solo la ci carrière am diggante moo Serpent 2 lan nga koy moytuloo ci Serpent 2. waaw ñun xam nañ si loolu ci moom te ku xam Frontier xam ko ci entraînement bi daal xam ko ci tere xam ko ci tere ñëw xam ko ci mën a bëre am si la fayam na ko entraînement comme jaaxle ñu si côté mais ndax xam ngeen adversaire ngeen jël ndax adversaire bi avancé bi yóbbu ñu ko fu ñu delloo. ñun jiwu ñoo xam suñu benn boo xamante ni wàllu adversaire la ko féetee ci moom ñun moom moo ñu intéressé te xam nañ ko xam nañ lu mu capable xam nañ lu mu mën xam nañ ñu jàpp daal xam jërë ñu intéressé ci keneen. ndax adversaire bi yomb na jàpp daal ndax ay morom li ko Moussa wax ñëpp jëlewuñ si ndam. waaw waaw mais ñun loolu nekkul problème suñu ndax moom ku képp ku ñu ko mos a joxoon si combat dañ ko tey lu si biir lañ ciy jël te favori kenn mosu koo jox te bu ñuy bëre ko ko léegi te nekk na mbër moo xamante ne gis ko ci rek mais li nekk ci boppam si kanam dañ koy xam quoi yàlla côté mobilisation fan ngeen ci toll. ñëpp pare nañ di waaj làmb amul lu ñuy bàyyi ci làmb waaw làmb ji dañ koo faral suñu bopp xam nga muy Frontier 2 li nga gis Frontier muy ak ku mu mënti doon ñëpp dañ koy waaj tey yëmbal bi yëpp ñoo ngi koy waaj amul muy tout des muy ndox mi géej gi farpa cosaan naataange déggoo tout ñëpp a ngi waaj làmb ji mais war nga jàlle message ci Frontier 1. waaw ci natt bi nga xam ne ci loolu. waaw Frontier 1 nag foofu ma ciy wax dafa mel ni damay wax sama kanam boo xamante ni man moom yaakaar ni Frontier man moom la woon ci avant làmb ba suñu borom def làmb ba suñu borom def làmb ci kaw. est-ce que jotul waa ahlu làmb jug jàppale ko surtout. kooku du ahlu làmb kese kooku àdduna bi ñëpp war a jàppale parce que grand bu doon baaxul la suñu te grand boo xamante ne xam nga yaa ngi ay coono ci ñëpp ñu nekkoon koo xamante ne coono ñëpp ceeb tey ceeb sax tey dara waaw ndax nekk na koo xamante ni daanaka léegi ba mu xaw a rafet la daal waaw yàlla ko yàlla jàppale yàlla yëpp wax jiw nekk waaw mais woo am la nit woo képp koo xamante ni ban frontière wala wala jéem a taxaw frontière ñu ko def ci jàppale ndax suñu grand bu baax la te kenn yéene ko nii quoi di lay jaajëfal bu baax a baax. waaw merci beaucoup di wàcc mu laax rek waaw bu mbër mi ñu amul jabar Frontier ak seen kawar ñëpp ñu wàcc ko seen kawar amul dara Frontier kese voilà mbokk internet yi tey ba tey ñu ngi toogaat ak suñ benn papa boo xam ne tey gis nañ bu Frontier amee combat coono yi nga xam ne tey moom lañ ciy daj gars yi balaa may soo dama koy bàyyi mu nuyoo mu dugg moom ci waxtaan papa ñu lay ziar. Allah nasar nak. Papa ndax Frontier neex na nekkal ndax xale bu neex a nekkal. non naqariwu la nekkal ndax soo ko teree mu bàyyi. su nekk su ma këtt këtt bu nekk ñu ay affaire su ma ñëwee su ma ñëwee bàyyi ko bàyyi. donc soo koy conseil di déglu ko conseil vraiment maa ngi moom. muy waaj journée boo xam ne journée bu am solo le 23 novembre mu fekk xale boo xam ne avance am dañ koo delloo moom mu ñëw jël ko. yàlla dina ci may ndax bu soobee yàlla. lan nga gën a conseil.
ñaanal bu récupéré góorgóorlu entraîné il faut que mën a ko et loolu nag su amul moom lu ko yëpp la baax ah sànq nee na 2 heures du matin lay tëdd de loolu la wax sànq de ah loolu la wax de nee na 2 heures lay tëdd bu dee teel a tëdd teel a fat su fekkee dafa bëgg dara carrière nee na daa xeeb adversaire bi moo tax muy tëdd 2 heures du matin déedéet loolu mënut a nekk ah nee na da koo xeeb de loolu jaaduwul loolu jaaduwul en tout cas mbër moom day moytu ko ay pax yu bari dëgg la waaw mën naa ko taxalu dëgg la day tëj wax ko yaay nga léegi parce que mbër moom foofu moo bëggee wane yooyu moo la mën a yóbbu seen mbir daal mais ñun waaw te gis nañ ne duñu ko ba léegi parce que mais mbër gis nga témoignage yi nga xam ne sa kilifa yi def nañ ko si yow ak say am di jàmm yi nga xam ne ñoo nekk ci biir gox loolu lan nga ci jàngatee si dama see kontaan bu baax a baax man ne ko su ma ñëwee ko ci fii su ma waxee ñoom du ma faale quoi mais dañu boole comme seen bopp quoi ñu boole comme seen bopp xam nga lu ñu wax ma def ma gën a baax xam nga comme seen bëri maa leen sant bu baax ci internet yi ñu leen di jaajëfalaat te ñuy woote ci diwaanu Yeumbeul seet doon xale boo xam ne révélation la ci wàllum làmb naan nag autorité yi nga xam ne ñoo nekk ci Yeumbeul Frontière 2 seen doom la seen mbokk la naan leen nag yéen autorité yi nga xam ne yéen nekk bi Yeumbeul génn leen ngeen jàppale seen champion bi nga xam ne tey mooy Frontière jëndal ko ay boole bu jigéen jëndal ko ay boole bu jigéen ndax bu ñëwee arène nationale mu indi mobilisation boo xam ne mobilisation bu doy waar naan leen nag yéen bokk Ndiaye Pod ñu ngi leen jox di daje ci beneen gox ak beneen champion ñu ngi leen di jaayee fa lu baax